ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنار الوجود بطلعة خير البرية سيد الأولين والآخرين قمر الهداية وكوكب العناية الربانية شمس الدين الإسلامي من تولاه مولاه بالحفظ والحماية السرمدية وأعلى مقامه فوق كل مقام وفضله على الأنبياء ذوي المراتب العلية صلوات الله عليه وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابيل تي في، نحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله طيبة ويا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di sunu Label TV, mbooleem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi leen di joxaat loxob xol bi ginnaaw bi nu santate sunu boroom julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu leen, ziyaar leen, ndokkel leen, balu leen xaq, baal leen ko, ñaan sunu boroom mi am jàmm am yërmande am barke, yal na yàlla bokk nu ko defal àddina ak laaxira. jiital ci nuyoo beeg ziyaar yi kilifa diine yi, ñaanal leen yàlla la nekkoon ca seen maam yal na dotteeku ci seen kaw. jaar ci nuyu ziyaara kilifa yi nga xam ni ñooñu bokk njabooti di waajur yi, yal na yàlla guddal fan yi dolli wér yi, waaye jag leen nuyoo soppe yeeg xarit yépp nag bàyyiwunu kenn bàyyiwunu fenn. ziyaar sunu kilifa Alaaji Idrissa Diop, ñaan sunu borom yàlla dolli wéram guddal fanam ak mboolem njabootu rahmatullah alayhi, tafsir Oustaz Oumar Diop bi yëpp. waaye del seeti rek ñaanal sunu directeur Haj Makhtar Sylla, yàlla dolli taxawaayam te moom it guddal fanam dolli wéram te mottali mission bi te lépp ànd ak ngërëmal yàlla, defal ko jàmm àddina ak laaxira, waaye ñaanal ko personnel bi yëpp nag teg ko ci loxol Adja Aïda mu yóbbaale ñëpp géew. del siwaat ci seen émission Jilsatu Nabi di jataayu Seydina Muhammad bi, sama jigéen Ajaratu Yaa Xadi Juuf ma ziyaar ko, waaye ziyaara bu baaxit tabarfakallah sëriñ Aline Dieng ca Thiès, monsieur Aline Dieng ma nuyu ko ziyaar ko, sunu soppe sunu xarit sunu lépp. waaye tabarfakallah del siwaat rek Moussa ni ñu ko miinee ci suba si, mu mel ni rek démb maag gars yi bi ñuy tàqalikoo Moussa ñu ngi ci mu'minun yudayyimu ala taharati, ni ngeen ko miinee nga xam ni Iblis a ngi janook rasulullahi di ko wax ni ñi féeteeg yow noonu laa leen def. nabi ne ko ñaata noonu la, mu ne ko fukk ak juróom, yaa ci jiitu di lim ba egsi ci fukk démb bi. fukkeel bi mooy kan? mu'minun yudayyimu ala taharati. Moussa nee naa la koo dégg ñun la noonu Iblis la, neel ma ngi far ci Seydina Muhammad. waaye it ku génne sa bopp ci noonu Iblis yi, mooy Moussa su ma limee ba mu jeex, ku ci gisul sa bopp neel maag sa waay ñu ànd maa ngi équipe ba sa waay, équipe ba Iblis laa ne. ah déet Moussa, Iblis nee na man imaamun aadilun noonam la. waa njiit lu maanu kay, njiit lu gisul sa bopp ci maanu kay neel kon man ci waaye Iblis laa far. ah noonu rek nga koy firé, benn bu nekk sens contraire am Iblis lay faral. waaw imaamun aadilun laa jiitaloon ginnaaw Muhammad. waaw ganiyun mutawaadi woon ca la woon, borom alal ju wàcc modeste. Moussa kon borom alal ju modeste wul neel ca laa fële laa far, ndekete ci Iblis laa far. kasaal toppe ko noonu nag, noonu ma ko toppee ngeen koy toppee benn par benn, fukk ak juróom yi ma toppal ma fukk ak juróomu sens contraire am. ñooy footballu équipe bu Iblis, ñoo fay football, ñii attaquant yi la, ñii milieu terrain, ñii défenseurs yi. waaw ñooy football yi safara. fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. sunu borom wax de nee na ñaari parti fa am. fii nag ci réew mi bari nay parti waaye àllaaxira ñaari parti am. fii moom bari nay parti. bokk Siggil Sénégal a ngi fi, bokk ànd yaakaar a ngi fi, bokk def la ñu bëgg a ngi fi,
bokk taxaw seen réew yi fi bokk moom daa naa li ñuy bokk bëri na mais man daa mel ni bokk wuñ ko dañ koy séddoo rek parce que man ay bokk rek laay dégg waaye man bokk gi monte ni du ñëpp de ñoo bëri bokk waaw moo tax fii moom bëri nay parti waaye àllaaxira bëri wuy parti àllaaxira sunu borom nee na ñaari parti fa am fariqun fil janna wa fariqun fi sair benn parti bi ñoo ànd ak Seydina Muhammad aljana lañ jëm beneen parti bi ànd ak Iblis safara lañ jëm Iblis ne ko parti bi ànd ak yow laa lay limal sa gaaya ca ne nga xam ni man dama leen a noonu adversaire laa leen def fu ma leen fekk raag ak ñoom mu ne ko kan la mu ne ko maa ngi ci fukkeel bi mooy kan mooy ki ñu doon jàng démb mu'minun yu dayyamu ala taharat Moussa ba léegi maa ngi ci moom mooy jullit boo xam ni foo ko fekk day amee laab foo ko fekk ma ngi laab Moussa laab ak set bokkul de bu leen jaawale Moussa bari na fi koo seen fii moo setu ginaar yooyu nga dégg ñuy wax setu ginaar la set waaw ma nga jees neer nag boo ko xoolee mu defar kanam ga ba mu rafet mais yàlla xam na ne sobe nen la na la ko yàlla nëbb nitu sobe la non waxuma set boobu de waxuma set boobu nga xam ne dangaa jënd ay gaam di ko utiliser léeg-léeg nga dégg ko naan la jëndal gaamu nangam bi daa baax ci la man waxuma boobu de man waxuma set boobu Moussa na leer sama waxtaan wi ma bëgg ñu déglu ba man set laay wax Moussa sol jeesneer mu takk sobe ci yàlla setul yow yaa def sa jeesneer mais ci yàlla jeesneer bu dara ci moom ki def perkaal ta mu set wicc sell moo ko gënal moo tax léeg-léeg bàyyi ma yow léeg-léeg nga ñëw ci ay jàng ñu gannaawal kenn ca gannaaw Moussa am gaa yu ñu andi ci kanam ñu defi dara seen dara yooyu buñ la waxee bañ ko summi woon ba ñëw foofu ci jàng ya waaye ca ginnaaw nga leen di wax dem nañ ci xaj bàyyi ma man lépp kenn du ko wax de waaye dama ne jullit day laab doog a dem ci jaamukaay yàlla sama papa daan wax doom ñi ñëw jàkk fajar ñëpp bul foog ñëpp ca kaw la lee ñu yeewoo de am na ko boo waxoon bi mu jógee fa jàdd kenn du ko nang kenn den nag moom ku mu jub nga puus loo foog Moussa ñi ñëw ay jàng yëpp da ngaa foog ci kaw la lee la ñu yeewoo ñëw jàng ya bàyyi ma man waaw léegi nga gis benn borom dara jeesneer bu dugg si bul xam fu mu jógee de bul xam fu mu jógee nag anañ ko jox fa tey mu toog rek mais bul xam fu mu jógee mu'minun yudayyamu ala tahaara jullit day fexee laab rawatina buy dem ci bërëbu jaamukaayu yàlla rawatina buy dem fu muy yaakaar yàlla jullit day laab sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na de iza tawaddaa al abdul muslim aw mu'min fa xasala wajhahu xaraja min wajhi kulla qati'atin nadara ilayhi bi aynihi ma al ma'i aw ma al qatarati Moussa gisoo nit buy jàpp li tax jàpp di sell Moussa xola moo tax jàpp naa ba sell la ñuy wax sangu naa ba set ngay wax mais xam nga doo wax sangu naa ba set sell sangu njàmpeeg saabu non sangu njàmpeeg saabu ba set la mais jàpp du ba set jàpp ba sell la moo tax baat yi gisoo wolof sax boolewu ko sangu naa ba set mais ndax sell mën ngaa bañ a set nag te sell mooy Moussa nit mën na sol tëni bu takk rip mais fekk dafa sell parce que ma ngi laab nit mën na sol jeesneer maanaam sañse rafet lool fekk dafa set mais sellul moo tax gis nga jàpp naa ba sell sangu naa ba set gis nga yonent bi neen booy jàpp soo raxasee sa xar kanam xoolal bi nga raxasee sa xar kanam nee na mbooleem loo xam ne danga ko xooloon ci lu xaraam nee na noonu lay wàccee ak ndox mi bi ngay raxas sa loxo nee na booy raxas sa loxo mbooleem lu sa loxo laaloon ci lu bon nee na noonu lay àndeek ndox mi wàcc bi ngay raxas say nopp bi nga raxasee sa nopp nee na mbooleem lu sa nopp déggoon te jaaduwul nee na noonu lay àndee génn bi nga masaawee sa bopp nee na mbooleem loo am sa bopp tiimoon na ko te jaaduwul noonu la ko masaa bi di wàccee kazalika bi nga raxasee sa gémmiñ mbooleem lu sa gémmiñ waxoon te jaaduwul noonu la ko njàpp la ndox ma di génnee kazalika sa tànk soo ko defee noonu Moustapha nee na hatta yaxruja naqiyan min adh-dhunubi
Moustapha nee na noonu ngay def ba nga set wicc bi nga sellee bi nga jàppoo noonu nga seti wicc laab. Abu Hurayrata moo nettali xadis bi luñ ciy dégg mbokk yi mooy muminun yu dayyamu ala tahaara julit day saxawal laab. Rasulullah ne ala adullukum ala ma yamxu llaha bi alqataaya kaa leen ma wax leen loo xam ni ku ko def yàlla fompal la say bàkkaar wa yarfau bi darajaat waaye yàlla yëkkati ci say daraja. qaalu bara ya rasulallah saxaaba yi ne ko ahankay dimbalee ñu loolu njol màkk ñun loolu lañ bëgg mooy yàlla fompal nu sunuy bàkkaar te yëkkati sunuy daraja. Moussa ñun ñëpp ko bëgg ku ne ci ñun bëggoon nga say daraja ji di yëkkatiku mais nga bañ a am bàkkaar nag. Rasulullah ne kaay ma wax leen ñett yu koy maye ban ak ban la mu ne isbaaul wudu'i alal makaarihi Moussa mu sedd lool nga jug yeesal njàpp boobu bokk na ci liy tax nit mboolem say bàkkaar wadd ba pare say daraja di yëkkatiku njàpp seddaay yombul moo tax Moussa njàppal seddaay yombul léeg-léeg nga gis gaa yoo xam ni léeg-léeg sax ci benn njàpp la ñuy gérer dafa sedd saa dafa sedd jàppaat bi laa meñ da koy gérer nga gis muy ñuuti mais da koy gérer non du noonu nag sëriñ bi du noonu déedéet demal nga yeesalal li muy sedd yeesalal moo lay may li ngay wër li muy sedd yeesalal moo lay may li ngay wër yàlla ngay wër yeesalal Rasulullah nee na yeesal njàpp ci seddaay day may nit mboolem say bàkkaar dëñ mais ba pare sunu borom day yëkkati say daraja muy benn wa kasratul xutaa ila al masajid lu tax bilaay sunu yiw yi niñ koy yàqee sax kenn mënu koo nettali. Moussa bokk na ci liy tax bàkkaar dëñ say daraja yu yokk mooy booy dem jàkk nga maam distance bi yàgg distance bi bari nga dox lu bari ñun nag léegi koñ bu ne jàkk lañ ko bëgg a def ruq bu ne jàkk moo tax gis nga ñun xamuñu sax suñuy objectif u maam suñu diine xamuñu sax dafa mel ni yan moo nekkoon suñuy objectif xanaa moom Moussa jàkk lu mu gën a sori gën a baax ci nit jumaa ji lu mu gën a sori gën a baax ñun nag tey da ngay gis juróom-ñaari nit rek ci koñ nga naan waaw xam nga dem ba koñ ñoom diw di fa julli ji jaaduwul est-ce que waruñoo xool nu nu tabaxee jàkka ci koñ bi mbokk yi du noonu daf leen ndànk faaw ñu xam diine pour lan la woon diine du ay tabaxi jàkk rek koñ yëpp lañ tabax espace amatul buñ demee ba jàkk yëkkëri tolloo dinañ seet li ñuy def ndax noonu la wal du noonu mbokk yi jàkk pour mbooloo la woon pour fu ñuy daje mais buñ demee ba juróomi nit kenn ku ne seen jàkk la juróomi paa yi seen jàkk juróomi paa yee jàkk fe buñ demee ba noonu danañ xam ni diine du woon lii mbokk yi bokk na ci li lay may say bàkkaar dañ loo gën a yàgg ci yoon wi booy julli ji loo gën a yàgg ci yoon wi maanaam say bàkkaar di gën a dëñ mais say daraja di gën a yokk ñetteel bi mooy wantidaaru salaati baada salaati fa dalika ribaatun Moussa mooy toog di xaar julli ne gëni ko julli mooy toog di xaar waxtu wi jotagul ngay xaar waaw gars yi amatuñu patience boobu Moussa nañu xam dëgg rek gars yi amatuñu boobu jumaa sax léegi da ngay dégg ko naan la imam fu mu toll ci xutba bi ndax benn bi daanu na ma dégg gars yi xom seet gars yi dañuy bàyyi ba benn bi daanu ne nañ pour ñu doog a ñëw parce que duñu am temps nee nañ amuñu temps faaw imam daaneel benn xutba ba toog bay jugaat nga doog a départ sa kër naan imam daa mel daaneel na benn xutba bi de xaaral ma départ dem ay waa jire ay yow xamoo objectif juma yow xamoo luy jaamu yàlla Moussa nit ñi amatuñu patience toog xaar julli léeg-léeg sax bu timis dee waaj da ngay gis gars yi xool heure yi montre bi nodd jotagul doo nodd mais amuñu sax toog patience su toog tuuti néggandi ko julli jot dem nañu ba léegi mbokk yi mënatuñu loolu yooyu tax nag sunuy bàkkaar di gàkk ci sunu kaw mbokk yi li nga xam ne day dindi sunuy bàkkaar lu ñu mën ci di ko def nañ koy jaayante bokk na ci biir ñetti yonent bi wax isbaaul wudu'i waxtal makarihi alal makarihi mooy lan yeesal njàpp ci jamonoy seddaay yal na yàlla dimbalee ñu melokaan yooyu ba ñu mën di ko def mbokk yi daal noonu Iblis a ngoog te mooy mu'minun yudayyamu ala taharati mooy koo xam ne jullit la ba pare di sax ci laab fu mu toll Iblis nee na kooku noonu laa koy def ndax lan ci équipe Rasulullah la ne kon mbokk yi maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk mboolem jaam ñi fu ñu toll nañuy fexe bay ànd ak njàpp
fu nu toll nañuy sell. Moussa ku war a sangu farata na dem sangu ji farata, ku war a sangu farata demal nga sangu farata. bu la dara taxa yàkkamti ba nga dugg ci sa oto di dem te sanguwoo farata. bu la dara taxa yàkkamti ba nga def loolu. mbokk yi bu laajee teel a la jug ndax nga sangu farata, parce que loolu moo gën a doon farata leneen li ngay dox yëpp. parce que lii santaane yàlla la te lee santaane benn waay la wala ko jox pour nga koy def. maa ngi ñaan nañuy xool bu baax santaane yàlla yi ak santaane nit ñi. mbokk yi bureau ba nga jëm nit la fa sant rek la nga fay liggéey. lii nag nga nar a bàyyi sunu borom moo la ko sant. kon bu la dara jaral ngay bàyyi santaane yàlla ngir daw doxi santaane nit ni yow. bis boo ko defee bëccëg gi ñëw di nga xam ni du woon ñi. pour ñu doon noonu iblis nañuy sax ci laab. mbokk yi boobu mooy fukkeelu noonu ci iblis. teg naa baaraam foofu jox leen rendez-vous suba ci fukkeel ak benn noonu iblis bi nga xam ni moom la yonent Yàlla Muhammad taxaw di laaj iblis mu ko koy jox par benn fukkeel fa ak benn maa ngi yéen suba lay doon. Moussa maa ngi teg foofu baaraam joxaat ñëpp rendez-vous ndax waxtu wi dab na. iza aradtum salamatal ardi fattabi'u muhammadan wa alihi hayatul umami. gërëm nañ ñëpp sant nañ ñëpp. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له